salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu fi ak Feneen soupe kandia express li ngeen indil tey teg nañu suñu ndawal bàyyi mu xaw a ñor tuuti ñu jël suñu tiir yi nekk ci conserve yi daal di koy dulier ak ndox bu tàng def ko ci ku ko amul da ngay jël ñaari kuddu diwtiir rek def ko ci mu démarrer nga def sa kaani xeeñ oignon soble tomate fraîche ak piment végétarien géej ak yéet mënta ñàkk bu ko defee gis nga ko danga may bàyyi sama ay légumes ñor tey gis ngeen ko nokkos bu tooy laay defar gis nga ko ma def ci benn kuddu tomate fraîche ñu bëri nag dañ naan tomate soupe kànja du am tomate fraîche mais man dama ko ciy laal ma seppi sama nokkos bu tooy gis nga ko damay ñëw mixé ko ba mu nooy nepp delloo ko ci mais avant loolu damay jël sama kànja dagate ko daal di ko ci def gis nga boo yëngalee day ngay am impression que ni ndox bi dafa manqué mais nii wàññi leen seen gaz ba mu tuuti bu ko defee ma dëbb ma mixé sama nokkos bu tooy bi voilà gis ngeen dëbbuma nokkos damay mixé ma daal di ñëw sotti ci nokkos bi mooy li ma doon baxal ma daal di koy yëngal gis nga ba tey ndox mi nuru na lu manqué mais bu leen paniqué samay fruits de mer ñëw dugg ma def sama mix fruits de mer sama ay moule sama crevette sama saumon tëmbalaale samay kaani xeeñ mënta ñàkk yëngal wàññi gaz bi nag ba mu tuuti fruits de mer yi gis nga ko nii suñu génnee seen ndox mu daal di topp ay cax ñu daal di ci def suñu baramuso voilà sumbala jëlal seen texture poudre de netatu clair amul xajam-xajam neex voilà bu ko defee duma ci yem de soble Mali bi ñoom ñu koy wax poudre d'oignon mais soble Mali la nga daal di ko cay laal maa la ko wax mu mel ni tuq sa bënn saañ ba réer ma laal sama somme diwtiir du ko yàq daal di yëngal ba mu homogène bu ko defee ma daal di bàyyi nag muy tuqi ndànk gis nga ko noonu suñu supp kànja daanaka pare na jëlal loolu suñu diwtiir a ngay noonu di ñaay ca kaw jëlal suñu texture mu tax bay bëgg a dee bu ko defee gis ngeen ko noonu suñu supp kànja daal di nay pare jëlal dama leen koy zoomal loolu mënul ñàkk sama digganteeg yéen chaque jour ma wax leen ko lii lañ leen indiloon tey j'espère que li ñuy indil neex na leen jotuma ko dressé nag ndax ma amoon ay gan yàkkamtee teg looloo tax jotuma ko dressé mais gis nga ko noonu taaru na bay bëgg dee te lu mu taaru rek saf na ko sàpp lii lañ leen indiloon bu leen fàtte abonné aimer partager su amee question ci commentaire yi la merci d'avoir suivi